اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار العظيم. neena kon nag loolu na dëggu ci yow moom mu ne ma wa aleyka salaam waaye monit na dëggu ci moom kon lii ñu sos neena dëggu rek moo ko mën a taxawal ci baat ak jàmm googu nga xam ne nuyoo naa leen ko neena daf see sant yàlla ci jotaay bi ndax ñun ñi ñëpp li ñu dajale mooy jëmmi Cheikh Ibrahim mooy jëmmi Cheikhu Tijaani mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo tax ñun ñëpp ñu daje kenn ku nekk am na ruq soo xam ne fa la nekkoon daan na bëgg jàkkaarloog bàyyi dem ba ni jaxaran nee na moom daan na bëgg a jàkkaarloog moom jaxaran nee na daan na bëgg ñu toog benn jotaay nee na moom it daan na bëgg ñu toog benn jotaay kon daje bi ñu woote nee na munaasaba la boo xam ne nii ziyaarante xaj na ci biir nee na tey li muy profité nii
nee na ñun ñoo ko daan fekk kër ga di ko ziyaara te moom dafa xaajoon mbir mi ñaar nee na daayira bi ak daara ji nee na tey mooy jëmmi daara ji de moom moo ñëw ziyaare si daayira bi ci bés ak ajjuma bi tombeeg ziyaara Cheikh Ibrahim Niass te ñun ñi ñëpp Cheikh Ibrahima lañ wala ñun Baay Ñas lañ ay ziyaara Barama Ñas ay dem na baay Xaadim mu maam la Barama Ñas ziyaara ñoo ngi lay ziyaara Barama Ñas baayo ñoo ngi lay ziyaare Barama Ñas rijaalullahi ñoo ngi lay ziyaara Barama Ñas ziyaara ñoo ngi lay ziyaare ay dem na baay ñoo ngi lay ziyaare ziyaare ñoo ngi lay ziyaare